alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné. moo de Seydi Bara kay Noorul Huda fekk na soldat Seydi Bara barzaqul laa yabqiyaani moo de Seydi Bara Noorul Huda fekk na soldat Seydi Bara baleen ji koy puru day ma bu jëf diri ki ma soof leen gërëm ba mi leen wan Seydi Bara am la nga xamoon ku la gétti ne ko yaay yoolu Ibra Faal la xam ne suñ baay Jaaji Barahama am la nga xamoon ku la gétti ne ko yaay yoolu ku doon laajte faale ngoy ngi Seydi Barahama ba may bawoo caamee sama makkaam jëm si Jawara albani may tourné may wër Seydi Barahama fala fekk Cheikh Fay Banjul man may kanam loo ne abal fay di ñëw na soodaan Seydi Barahama Ibu Juufan ko naan ay Cheikh ye wax ma bokk bak bagaar ba mu teer kon ma présenté garba ñëw ci Barahama Cheikh ko naan kër bu sifle nit ñëpp ba door mene bariya teew ca garba ñëw ci Barahama booba la fa boo yem Sokone Dakar nooru diine maa ngi tàccu bakku yembo Jaaji Barahama ba ñu dikkee baatu lay laaba nit ñëpp ba door ne abal fay di baa nga ñeseen Jaaji Barahama xamoon nañ ne képp jant fenkee ñeseen dana leer mam Haji Ñas jur na fi mbër moo de Barahama mam Haji Ñas mbaal ak jambangi bar nga jëmu mag wi mam yaa ñu tere ci meya Seydi Barahama nañ leen gërëm Xaaja Abdallahi radiyallahu anhu ndax wàccee nañu Cheikhu Kaamil Seydi Barahama nen buy jër junne tuñ ba jërta xayma gaañi zikar leen jëmmi aalim biram day foor Seydi Barahama Tafsir Omar Kouta ñeena la yow am nga yóbbal waaye yow mi yóbbu waale gërëmal Seydi Barahama Tafsir Omar Kouta ñeena la am nga yóbbal waaye yow mi yóbbu waale gërëmal Seydi Barahama jaam buy jaamu borom ba mu woo ko boobu jaam laa ñee Tafsir Omar Kouta magal Seydi Barahama Tafsir Omar Kouta Cheyna jaale leen ko waaye ne suusu si garde na mbër waayu Barahama saxaar bu ne lonku ay wago beneen gaara tax yéen góorgóorlu leen teew fa gaar ba ñëw ci Barahama wago xooma bëri salte du yëg marchandise dañ koy xalagal fa gaar ba nooni Barahama woole wago moo dem maj zoob soppeeku faase jëmmi maj zoob xol ba faase nooni Barahama yeewu leen bët set na bàyyi leen seeni nelaw soldat wata tarde rappel Jaaji Barahama yeewu leen bët set na mu jëg nelaw perta moo de payam nañ leen jëm ki wutu yónneen moo de Barahama soldat bu kii ji yóbbu ndigalal buur leen nga dem ci mbaam yal na kur bu yi ni loolu Jaaji Barahama